salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum képp koo xam ne dangaa bëgg alal di la ñëwal ba noppi lépp loo yor mu toog sa loxo ba noppi dootul gaawati génn bu génnee rek dafay jëm fu am njëriñ ba noppi nag sa alal heure bu demee la muy indi dana ëpp doole la dem moo tax mu doon secret bu am njëriñ am solo man mii di wax ak yow dama cee noppee koo jëfandikoo moo tax ma génnee ko nii ñëpp jëfandikoo hésité nañ nag waaye loo xam ne dafa war a jëriñ nit ñi parce que yéene wuñ ko yóbbaale suñ bàmmeel tey nag liñ leen indi dafa doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ bëgg na kenn ku ne mu bàyyi ci xel ndax lii dafa doon loo xam ne képp ku ko jëfandikoo nañ la ko waxee da nga gis ay résultats yoo xam ne dana la yéem lool ay loo xam ne nag résultat boo xam ne day fàkkee nag fu ne di ñëw ci wàllum alal di la ñëwal ba noppi alal ji li ci gën a yéeme surtout nag commerçant yi nga xam ni heure bu ñu dugalee seen alal fenn rek ni muy génnee du leen neex nañ jëfandikoo secret bi doon na mbir moo xam ne yomb na lool xale gis nga nit ñi nag léegi lii seen cat mooy na nga leen ko waxee li ñu bëgg a soppi kii nag dafa doon mbir moo xam ne bu ci jéem a soppi dara ci li ma lay ñaan xam naa di nga ma ko defal ndax bii yomb naa jëfandikoo mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ te nag ñëpp ko mën a jëfandikoo mën nga koo defal sa bopp mën nga koo digal nit mu def ko mën nga koy defal nit waaye na fekk mu teew fa ba ni nga xam ne moom lañ war a utee suuf si du ci juum yow it doo ci juum ndax li ci am njariñ mooy secret buñ la ko joxee même boo koy jox nit ki na nga ko tegal ba mu xam ne ndax léegi ñaaw njott gi dafa bëri te yii dafa doon yoo xam benn yoon bi nga koy jëfandikoo mën ngaa tëdd di nelaw waaw ndax dafa doon loo xam ne dafa yomb jëfandikoo ba noppi dafa am solo lool ci wàllu ubbeeku dana indi wërsëg ci yow ba nga kontaan lool ba noppi wërsëg wa dana toog loolu mooy li ëpp solo ndax alal buy ñëw te du toog rek du bëri njariñ kii nag dana la indil alal ba noppi alal ji dana toog loxo bu bënn moom jeex na waaw kii moom loxo bu bënn jeex na ci réew mi mu doon secret boo xam ni dañ ko yéene rek lañ ko joxe ndeysaan waaw ñu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp day ëllëg soxlu mu dara loolu moom tegal salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal diit sàkku ci yéen it ñaan di leen wax ni bés bi nekk ak saa su nekk dinañ fexe suñu kéemtalaay kàttan indil leen la leen mën a jariñ te it di leen wax ni ñi nga xam ne dañoo bëgg di bokk si njàngale bi di teewe secret yi ña ngi leen wax ngeen abonné boo leen bëggee di jot bu ñu dugal di ci njëkk a jot ngeen abonné like vidéo bi partagé ko nag ñëpp mën cee jot dee leen ñu dimbali di tas vidéo yi ndax dina gën a tax réew mi ñu gën mën a góorgóorlu ci lépp tey yéene rek nit moom boo yéenee boo naree def lu baax si nit wala nga am ab nit mën nga ko jox vidéo yi mu mën koo jëfandikoo ndax ku yéenewul lu bon lu baax rek lay wane te lii yoo xam ne mën na jariñ nit ñi la ndax suñuy xam-xamu maam la doon na yoo xam ne fortaatu wuñ ko waaw ci réew mi la juddoo fi la yaroo kon suñu réew mi buñ ko wàlli yaan di jëm feneen yii nag dafa doon mbir yu am solo mbir yu am njariñ lool tey nag secret bi ñu leen indil nag ma ngi dox si ki nga xam ne nag sa wërsëg du toog wërsëg buy ñàkk a toog nag mag ñi dañ ne yii dafay doon yoo xam ne daf koy firndeel ci doomi aadama mooy nit ki nga xam ne tey day bëgg a liggéey am ay projet liggéey ba noppi bu ci defee alal wala mu leb alal dugal ko ci surtout xam nga secret bi li man gën a neex surtout ñi leb alalu banque waaw munoo téye alal di ko dugal fenn muy wasaaroo sa loxo munul ne waaw xam nga mag ñit bu njëkk dañ daan gis ñu naan la del def ci alal ji balleeda wala ñu naan la day ci jàng alam tarakay fa dee ko ci jàng juróom-ñaari yoon bu ànd ak ina anzalnaahu fii laylatil qadr mais lii dafa doon loo xam ne da nga koy jëfandikoo tëdd di nelaw waaw alal joo jëlati sa ngiiru dund du tas sa loxo te léegi loolu dafa bëri ñu naan lay loxo bu bënn laak cat laak nangam ak nangam nañ la jox solution kii dafa doon mbir moo xam ne yomb na te mën nga koo jëfandikoo saa su ne ak waxtu wu ne li ñu bëgg rek mooy teewlu ak déglu waaw ndaxte léeg-léeg nga gis koo xam ni cat a koy jàpp ba lépp loo xam ne rek doon na alal bu ci teg loxo rek muy wasaaroo ci loxoom am koo xam ne nag biddéewum fa mu taxawee moo baaxul mooy waxtu juddoom moo baaxul xam nga loolu nit mënuñ ci dara waaw sa biddéew boo juddoo waxtu boo xam ni sa biddéew fa mu dugg baaxul dafa doon biddéew boo xam ne dafa duggal lënteeg lëndëm wala nga juddu bés boo xam ne dafa lëndëm maa ngi dégg benn waaye naan bés yëpp a leer man du bés yëpp a leer de déedéet du it waxtu yi moo lëndëmanti déedéet am na bés yoo xam ne dafa lëndëm am bés yoo xam ne dafa leer am bés yoo am heure yoo xam ne dafa lëndëm am heure yoo xam ne dafa leer moo tax jàng xam-xamu biddéew dafa am loolu solo lool dégg nga
loolu nag nit ki nga xam ne dafa judd waxtu boo xam ni leeru dafa lëndëm yii bu ko jëfandikoo yàlla dina def si moom alal dana toog si loxoom ba nokki ak ñàkk dana ko sori moo tax mbir mu ñuy doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ak yéene rek a tax wallahi ak yéene képp moo ñu ci dugal waaw yii dafa doon yokk koo koy jox dañ naan la na la jox alal ju weex tal waaw amut waxaale amut boobu nangam ak nang waaye ndeysaan amuñ lu dul yéen waaw yii ñu leen fi indil nag explication bi la ñuy agsi da ngay ut kii di xobu doogóor mooy digoor waaw ngay ut loo xam ni day tolloog ci ngëbu loxo da ngay ngëb yow sa loxo bu nekkee sa loxo daa doon loxo boo xam ni dafa ndaw ba doy ni loxo jaañeen yeeg faaleen yi xam ni ab danku ceeb rek lay mën su ko defee boobaa da ngay ngëb sa loxo ba mu fees dell ak xobu digóor nga des sa ndabu sangat waaw da ngay ngëb sa loxo ak xobu digóor ba mu fees dell nga def si sa ndabu sangat ak ndóoyeen yeeg yooyu laa bëgg tooye samay kal lañ ndeysaan ñu baax nag dañ may woolee rek ñuy tooñante bii nag mooy reenu digóor moom ngay ut waaw reen yi nag loo ci am baax na boo amee ñett baax na ñeent baax na juróom baax na fukk baax na dégg nga ut reenu digóor fukk baax na ñeent baax na juróom baax na loo am ci reenu digóor nga ut digóor mooy doogóor rek ada am ñu naan doogóor am ñu naan digóor waaw nga def nga jël xas mi man na xas mi awma woon kii xas mi sunguf si laa dese woon sunguf xasu reenu digóor laa dese woon parce que sangat diñ koy booleeg ñu naan sunguf sirlu dundiya sangat googu noonu lañ koy booleeg moo nekk nii waaye xas mi rek laa ci dese woon ndax moom lay ànd ak waaw nga ut xas mi nga def nii xam naa ni war nañoo dagg jiwaat waaye nga def xas mi boo defee xas mi ba noppi nga daal di génn si biti wala nga sa kër bu amee suuf nga génn ci bunt bi nga daal di gas boo gasee gas ba mu mat si sa concu ndeyjoor fii mooy concu lii mooy concu dégg nga lii mooy concu dégg nga ba sa concu ndeyjoor fii nga natt pax mi ba xam toll na foofu léegi nga daal di an suuf si mooy nga xëcc ko suuf soosu toll sa concu nga tibb suuf soosu daal di jël kan mi boo si noppee nga jël kan mi nga daal di jël kan mi fi nga xam ne nga tibbee suuf si nga xam ne moo nekkoon foofu day doon lu tolloo ngëb nga fay tibb sa loxo bi ngay ngëb ba mu fees nga tibb boo nattee sa kan mi boo gasee ba mat sa conc ba sa loxo bi dugg ba mu des sa conc bi mooy fi ma la expliqué ni mooy conc foofu ba mu des fa nga an soo anee suuf soosu nga tibb ko def si lu mat ngëb nga def si sa benn bool wala sa benn soo daal di sotti si kan moomu noonu ndox moo xam da ngay raxas sotti fa wala nga sotti fa ndox ba noppi doo di ko suul dégg nga daal di jël lii yëpp léegi nag da nga koy baxal waaw léegi ñu baxal ko ba mu baax ma wax la ni nga koy sangoo léegi baxal nañ ko ba mu noppi léegi boo ko baxalee nag ba noppi nag léegi ci ngay nag jël ndox mi te essence yi dafa tàng ci ngay jël ndox mi nag bàyyi ko ba mu xaw a sedd tuuti mooy ba mu nugg nga sangu ci heure boo ci sanguwaat da nga koy tàngal tuuti nga sangu ci waaye sangat gi njëkk gi li ci am solo mooy boobaa nag nga koy tiim ñaan sa aajo boo ko baxalee ba noppi waaw nga daal di tiim ko ñaan sa aajo mag ñi sax dañ ne suuf si boo ko ngëbee kat sotti rek ñaan sa aajo waaye déedéet da nga koy baxal ba noppi boo ko baxalee ba noppi nga tiim ko nga ne yàlla maa ngi lay ñaan ci bàkki gi nga def si sangat gii maa ngi ciy sàkku yàlla nga defal ma wërsëg wu yaatu lool ba noppi sama alal ji ni muy tasee mu bakko tey lépp lu duggati sama loxo gii yàlla maa ngi la koy ñaan mu des si ba noppi du doon loo xam ne day fekk sama loxo lool mooy loo xam ne day dakk sama loxo nga ñaan daal na nga ko bëggee ak na nga ko mébétee nga ñaan na nga bëggee alal di toog ak na nga bëggee alal di ñëw kilifa yeeg ñëpp na nga ñaan ñi nga xam ni yaakaar nga ci ñoom seen xéewal ñu mën la koo jox yàlla na ma kilifa yi ñi may jëflanteeg di jaayanteeg ñoom wala di jëndanteeg ñoom bu ñu jëndee ci man ba noppi alal jooju ñu jëndee ci man bu mu nax saay bu mu nangam ak nangam ba noppi nañu ñëw saa su nekk laata alal jooju yaa xam daal ni nga bëggee say mbiru àdduna nga ñaan ko si sangat gi boo noppee nga ëf ko ci nga jël lii nag di ko sangoo juróom-ñaari fan boo ko sangoo juróom-ñaari fan ba mu jeex ba ilaa yow mi diini alal dootu dugg sa loxo di fa fi munul ne waaw ndax garab gii tey
li ci gën a yéeme ci garab gi mooy tey moom bu xobam waddee du bàyyi xobi tas moom day dajale waat xobam lu yéeme laa lay wax boo demee ci àll bi xam naa bés dinaa leen ko mës a vidéo ndaxte yu bari war nañ cee dugg ci doogóor mi waaw man yor naa ci ay sangat yoo xam ku ko jëfandi ba laa yow mi diin yow ci barke rek ngay faatu waaw tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum wërsëg kon na ko ñëpp jëfandikoo muy mag di ndaw di góor di jigéen kii bàyyi leen ko xel bu baax ndax dafa am njëriñ am solo jërëjëf mucc ak mos ba beneen yoon ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf